waxi baatin jërul di faral di wax lu bari jëru ko ndax taxul nit ñi gëm li am solo mooy nga nekk ci dëgg di dox rek ba nit ki toog nekk ci liggéey bi yëg ne ci lii dëgg la rek loolu rek la waaye nekkul ne da ngay nekk di wax biir rek waaye bu fekkoon loolu dagan na mën nañ ci wax lu bari loo xam ne dara du ko dindi waaye yooyu jëru ko kon nañ góorgóorlu rek te gën a paseefu te gën a fonk xam ne lii moom sëñ bi rek moo ñu ko dimbalee ndax jotaay boo xam ne maam Cheikh Issa lañ koy defal lu jot weer bu jot ñu def ko benn yoon yëg na ko moom yëg na ko te yëg ji rek moo ci am solo waaw te ñoom fee ñu nekk dara mën leen a jariñ lu dul lii boo indi woon ay milliards teg ko fii lan la koy jariñ ah ñu ko dara léegi nag lii rek alxuraan ak xasida rek waaw ñaanal ko am na jot ci yool bi amiin mboole ku fa nekk rek fàttaliwaat ngoon borom Tuubaa ak xasida rek fàttaliwaat ndigalu Serigne Sidil Mokhtar Serigne Mountakha Mbacké moom sëñ Bassirou moom borom Touba ñun ñëpp ñu gën cee def jiite passif ñaan sëñ bi fekkale ñu ko jàmm barke sëñ Touba waaw moo war ñu koy waajale ñun te sëñ Fall